ñëpp dem nañ ba gis sa doppaaral gi sa dof gi duñu attardé wu nag si yow sincèrement parler luñ la doon brosal la rek parce que sénégalais moom gunóor bu jóg ñu yëkkati ko yenn sénégalais ñoo la yëkkati ba yaakaar ni nag asamaan si bu yëngoo sax nga daal di ko ne taxawal mu taxaw tu te trompes lourdement amagoo fi lu benn sénégalais amagul bu dee oto gars yi bañ ko amee amoo ko bu dee kër bañ ko amee amoo ko bu dee solu ba ko gars yi amee amoo ko bu dee or ba ko gars yi amee amoo ko kon defaraatal sa pecc defaraatal sa pecc duñu attardé wu si yow nag bëri nga ay gunóor si réseaux sociaux yi mooy ñi nga xam ne seen ndey ñoo leen gërëmul seen kër bàyyi ñuy raam ci yow bu ñu gëmoon seen bopp duñu raam ci yow parce que yaa ko wax toroxoon nga lool sonnoon nga lool ba sa bàjjen moo la yar xaw ma sa maam c'est parce que les moyens ñoo manqué woon peut-être si sa papa wala sa yaay bàjjen yar la wala maam wala tante kon boo demee tey bay commencé di jaay ay produits muy produit xeesal warul tax nga bew jaayoo or jaayoo diamant jaayoo kër jaayoo oto produit cosmétique ngay jaay leeral te loolu du wéy kon bul si bew loo am rek di ko jaay nit am na ko toog si noppi xoolal sa passé nga génnee say photo 5 ans si ginnaaw wala 6 ans nga xoolaat sa bopp kon waroo kookali kenn waroo toog ni kii dafa ñaaw wala kii dafa ñàkk wala ñii dañoo soxor déedéet fi kenn soxoru fi dëgg bu jibee nag nit ñi dañuy naan da nga soxor Sénégal googu la nekk amagoo dara xaw ma kuy soxor mais du ñun dëgg fa yàlla sëga milliardaires yi la ñu soxorewul waxuma la ab néew di doole bu ubbi kanting di jaay ay xeesal lu ñuy soxor si moom bu ñu bëggoon am alal gu mel noonu am nañ ko bu yàgg alal goo xam ne dañuy sikki sàkk est-ce que mën na tabax juma alal googu mu ne gàññi fii France alal gu ñuy sikki sàkk est-ce que mën na dem Makka alal googu gàññir fees tell ci France donc yi ngeen di yëngatu leen si rek may seen bopp jàmm may nit ñi jàmm li ngeen di liggéey du ñëpp si bëgg liggéey genre liggéey yooyu déedéet parce que tabaxul juma demul màkk dem ngeen laaj nag Sénégal nag ñu bari nag alal nuñ ko amee rek après nga am ay jaam mais taamu nañ si boo xam ne bu baax bi la bu set bi duñu attardé wu nag si yow gis nañ say vidéo parce que yaa def lu defuut ñoq Mame Ndiaye Savon yaa def lu defuut ñu wax ko mooy guddi nabi sallallahu alayhi wa sallam nga jaawale kook soirée 2STV parce que yooyu nga tàmm dem musuñu la gis ngay dem ci ay gàmmu musuñu la gis ngay dem ci ay xadara c'est normal ñu woola guddi gàmmu nga soloo solin boobu mais ñi yàgg toog di wird ñi yàgg toog di julli ne allahu akbar buñ leen woowee guddi gàmmu dinañu sol lu ne ba mu des loolu ñu sol sa tenue correctul buñ la ko waxee soxare wuñ la da nga war a xoolaat sa comportement ne juum naa nga demander pardon sénégalais yi nit doo beew nit doo fuuy nit doo rëy li nga sol ñépp gis nañ ko loolu demul Tiwaawan sañoo ko sol Tuubaa sañoo ko sol Tuubaa greffage u neen sans muuru sañoo ko def ba cal ba sa ween yépp génn tatouage sañoo ko def bu ñu waxee ngeen ne dañoo soxor mais uyee soxor ana léegi dëgg kon kenn ñemeetul wax dëgg ça dans ce monde bi ñu nekk nit ñemeetul wax dëgg monde bi ñu nekk nit ñemeetul wax dëgg loo wax ñu ne la dafa soxor mais ana soxor duma tardé wu si yow nag dam la bëgg rek won ana soxor lii guddi gàmmu guddi nabi sallallahu alayhi wa sallam sa épaule yi fépp di feeñ sa dënn yi lépp di feeñ nga def boppu neen
léegi lii ñu wax ko ana soxor fii ana méchanceté fii ana soxor ana soxor ana soxor parce que wala kaana bi ñoo lay support mais ñi ànd ak yàlla ànd ak dëgg lii dañ leen ne luñ la bëgg guddi na bi waroo sol lii dama lut ay conseil dinañ leen ne guddi na bi da nga war a muuru sa cër warul feeñ booy dem koley dara wala cosaan wala fu la neex solal lu la neex mais guddi na bi waroo si sol lii oustaz Modou Fall a ngi nii téye micro bi yaa ngi nee toog mu jàkkaarloog yow waroon na téye si micro bi ne leen lii coli nii du guddi na bi ngeen ko war a sol dañ koy wax du ngeen def lu ne gàññ ngeen ne ñun duñ ko wax ba ngeen di dem seeni Sorano cosaan ak Youssou Ndour ak Waaleeg Sidi Diop waxuñu si loolu affaire dunya la ñun ñëpp dañ ciy jaar mais bu ñu nee guddi na bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen sol lii dinañ ne lii waru leen ko sol ku ne dañ see soxor ñoo tay soxor faaw ñu wax nag te gisuñu lu ñuy soxor si yéen gisuñu lu ñuy soxor si yéen lii si guddi na bi du muuru du kaala du dara dënn feeñ poitrine feeñ ween feeñ après mais ban Sénégal la nu nekk nit ñi wax ñu ne da ngeen a soxor lan la ñuy soxor si ku amul lu ñu amul lan la ñuy soxor sénégalais lu tax ñu foo nit ki loo ko bëgg bu defee erreur ne ko li nga def erreur la mu rectifié wu mu comprendre ne que lii sa erreur la def nit day juum Oustaz Modou Fall moom dinaa ñëw si moom